وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Salif taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. Assalamualaikum serigne bi ñoo ngi lay nuyu waye tamit di la siyaare ñoo ngi lay ñaanal jëf ji kat ñaar rek ko wundu muy tawassulu ak nangu tawassulu goge lolé ñu fi indi tay Mbàkke motax ñu indi won jëf ji ñi indil lako ta xam na ni kat tawassugul gogo non nangu gi day manam moy nangu liggéey gi te lolé rek lañuy sakku Mbàkke ta xam na ne buñu amé nangu liggéey gi rek faju aajo da ciy top motax ñu ñëwon ngir siyaar ci tay tam ndax mbokki talibé yépp rek de Mbàkke no la bolé am nam go xamné lolé tamit an wundu na ci ñëw gi kon nak ñoo ngi lay siyaare bu baaxa baax waye amna tamit lo xamné muy bëss bobé nga xamné ñu ngi koy wacc ta daan ka def say su nek ngir di la ci siyaare ci day melni ñu ngi koy wajjaat bu baaxa baaxa baax bëgg nañ ko defaat ci fan yi nga xamné mu ngi ñëw waye tamit yi nga xamné digaloon nga ñuko
muy fexe ba ku nekk di am di li nga xam ne wartoo na moom ci digganteem ak boromam muy ay farataam mu xam ko fa waaye rawate ñi nga xam ne kat dañuy yëkkati xasida yi ñu mën di fa waaje bu saay bu ñuy ñëwee di la siyaar ñu koy gën a mën a jekku moo tax daal moo waraloon ñëw gi moo tax noo ngi lay siyaare bu baax tey ñaan saa borom yokk wér gi te yàggal la fi bu baax a baax a baax Cheikhul Khadim. sëriñ bi nee na waaleykum salaam ñun noo ngi leen di delloo ab nuyoo ànd ak niñ ko baaxoo defee cib taalibe mooy ab siyaar nee na nii ngeen def mu ne nii ñu def nee na daa boole boppam ci nun mu ne noonu mooy doxinu murit rek mooy jéego buñ jéego jëm kanam fàtte nañ la ca seen ginnaaw la ca topp rek lañuy xalaat mu ne ndax sëriñ bi noonu la ko sun borom nangulee al yawma yunsini bi am si wa xaddin mu ne mooy sama tey ju ne damay fàttaloo sama démb sama ëllëg it moo may fàttaloo sama tey mu ne mooy ni ngeen di doxee nii ñu doxee mu ne noonu rekk la mu ne yéene ji ñu am ci fas yéene liggéeyal sëriñ bi te jaare ko ci Seex Saalihu mu ne yéene ji lu mu rëy rëy yàlla na fa sun boroom yóbbu man gi ba mu tiim ko bu nu ko saa borom defalee it yàlla nañu ci boole nangul nu ko gërëmal nu ko bu ñu ko nangulee it yàlla na nu defal tawféexi lépp ñu delloo ko ci moom allahumma amin ne mbiru barab bi ngeen di wax li leen di booleeg sëñ Abo mii mu ne du kërug daayira bi lay doon mu ne incha allah dees na leen topp tool barab mu ne waaye yéene yi yëpp nag yàlla na sun borom jiitalal ak nangu ci sant gi nu ko sant mu ne mënal nanu loo xam ni sunu xel xalaatu ko woon te sunu njàmbaar it joxuñu ko jotalewuñu ci mu ne kon tawfeex rekk la mu ne tawfeex gi yàlla na ko sëriñ bi yéegal ci tawfeex yi nga xam ne saa borom fàggul na ko mu ne zalika lam an yanhu bi taxayudi bal niltuhu bi mahdi taxsiisil alam mu ne sëriñ bi dafa wax ni li mu am ay pexe mayu ko ko jagleeg aji kawe ji rekk la
mu ne kon nag loolu nañu saa borom dugal ci biir allahumma amin وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Salif taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل.